yow bëggoo ko laal say doom mais est-ce que ñii ñi ngi xalaat est-ce que ñii ay nit nañu ah yow moom boo guddee fan non tantay Fallou Fall bu guddee fan dina ma jaaxal kii bu guddee fan non bu guddee fan man dina ma jaaxal parce que kii day dund nii rek mais xàppeetul nekkatul ah kii elle a problème femme bi elle a gravement problème parce que bii gàcce man xaw ma fan la koy waxee maanaam bii gàcce tey waa koñ bi ñëpp naan Fallou Fall ñëw na Fallou Fall ñëw na ngay déglu nga nar a déglu loolu ci koñ bi ak sénégalais ni mu mën a defantee ah sénégalais ni mu mën a defantee sénégalais nga xam te ne fayonte daa mën a fayu ay man de gii gàcce xajoo ma ko barke Sidi Ibrahima Fall bii gàcce moom xajoo ma ko xaw ma mer xaw ma lan ngay wax waa koñ bi tey mais di nga am problème tey nga xam ne sénégalais caay maire tey ngay xam ne sénégalais bon maire tey ngay xam ne yow bonoo dangay jàng bon rek barke Sidi Ibrahima Fall bonoo dangay jàng bon maire yow dangay jàng bon mais bonoo tey ngay xam ne sénégalais bon tey jii Fallou Fall war a jaar ca koñ ba sa waa kaw terrasse dëkkandoo yi war a fëgg bool yi waaw googu moom dama comprendre googu maanaam googu teertu ñu war a teertu Fallou moom maire bi est-ce que dina ko attan est-ce que du crise wala mu cardiaque est-ce que maire duñ la anesthésier xaw ma lan koy wax xaw ma piqûre yooyu nga xam ne buñ la ko dóoree da ngay nelaw su ma doon yow da ngay jël ay comprimé nga nelaw maanaam nga dormir 24 heures parce que bii biir yi boo ko naree dégg ak coow lu bari lii dama xam sénégalais yi dama leen a xam ni mën a naqaree doomu aadama surtout xale yi jigéen yu ndaw yi caga ju ndaw ju sew ji nga xamante ne ni ñoom dara safu leen naqaral doomu aadama rek nan jàng te loolu nan mën ñu nar la naqaral ci biir koñ bi Fallou Fall ñëw na Fallou Fall ñëw na non maire loolu naroo ko attan naanal ay doom nga nelaw dagan na nga nelaw au moins benn 24 heures bañ a déglu coow loolu mais tey dana mel ni tuq sa bën saañ ba réer tey dina mel ni ba ngóor jaayee mbaam ma ne nopp yi du dem man maa la wax loolu tey jii non maire tey moom jàpp naa ne tey moom sa bisu dëj la moom tey sa bisu dëj la Fallou Fall war a ñëw ci koñ bi yëmbal gone yëmbal yi ni ñu reewee moto yi dar ko oto yi dar ko maire coow loolu nga war koo déglu ci koñ bi te ngaa génn su ma doon yow demal nga gane ci say mbokk waaw demal nga gane ci say mbokk dégg naa ca village nga dëkk xaw ma ban village nga dëkk demal nga gane ci say mbokk wala nga naan ay comprimé naan ay doom nga mën a nelaw mën a dallu sinon gàcce gii baaxul ci yow de gàcce gi gaw ma nga àttan ka waaw bàyyi Fallou Fall nga moom xaw ma lan lay wax moom it xam naa ne foo pikiroo moom bu yow mu naan fay doom de parce que xale yi daal la kokkali de xale yii daañu kokkali surtout rawatina caga ju sew ji nga xam ne dara safu leen amuñu xëy amuñu gont waaw copier waxu jàmbur nañ fi nekkee ak ñaawalaate lu leer laa la wax tey nga am sérieux problème ay lii foo koy waxee ji xam nga ne def lu bon amul sens de te lii bëri na ci réew mi de benn Fallou Fall ngeen fi gis de bëri na ñoo xamante ne jigéen ñee leen tuumaal ba tey mënuñoo génn wala tey ñu tëj leen ci kaso yi wala tey moo ñu xaru te lii dafay bëri am na ñoo xamante ne tey amuñu ku leen waxal wala ku leen protéger Fallou Fall mi tey bu ko sénégalais yi seetaanoon wala yàlla seetaan ko dana purger 15 ans fukki at ak juróom lay purger te bu génnee du am njëriñ parce que baayam ba na ko tante ay mbokkam ba naan ko yaayam dee na maanaam ñii dañ doon rey nit maanaam tantay Fallou jërul yërëm de xam naa ne Fallou Fall du ko topp ci dara mais du nit ku baax baay bi tamit du nit ku baax jaruñoo yërëm man maa leen wax loolu sénégalais nga yërmande daka gaaw a jàpp yërmande dafa gaaw a jàpp sénégalais mais duñu ay nit ñu baax ñii duñu ay nit ñu baax de dañ doon rey doomu jàmbur moor maanaam lentement ko doon rey xam nga ne 15 ans bu ko tëddee bu génnee du am njëriñ fukki at ak juróom génération la ay génération laa la wax billaahi la diva moo ni dool nii naa la waay la diva ay génération moo tax jaruñoo yërëm tey nga moom xam naa ne man ci kanam ngoon maa ba danaa dem yëmbal wut oto teg ci
Sen A musique wayu titi bi laay laal de wayu titi bi laay teg xaaral ma xool ko ndax mu ngi fi wayu titi bi ci boppam laay teg tey boo ko laalee waaye yow ana lii sax wayu titi bi laay teg boo ko laalee tey moom Fallou Fall ci biir yëmbal ay boo ko laalee maanaam xuri wala xusi sax maire soo ko defee yaa ngi ci kaso bi maanaam xool ko xool bët bu ko neexul rek boo ko defee yaa ngi ci kaso bi maire te maire nag sa kaso fi mu toll nii taxaw na de parce que ñi la yàkkamti ci réew mi ñoo bari mais amaana Fallou Fall mën na laa bañ a topp mën na laa bañ a topp laa wax Fallou Fall mën na laa bañ a topp déggoo ma de Fallou Fall mën na laa bañ a topp parce que moom wax na ko ci tribunal bi neen la moom du la topp du topp baayam mais nga problème bi amee ka waa koñ bi maanaam situation bi moo dégénéré parce que coow li waa koñ bi dañ cee bokk àddina bokk ci waaw waa koñ bi dañ cee bokk àddina dañ cee bokk man tey xuma lan ngay wax tey waa koñ bi looloo ma jaaxal waaw Fallou dafa libre génn na kay ngeen may laaj ndax Fallou génn na wala génn yéen kañ ngeen ma gëj a gis ma taal live man damay live ci ay live caaxaan ni di wax fii nangam xari jaar na fee bay ja déedéet damay teg information bu leer naññ dama génnoon léegi laay doog a ñëw Fallou Fall génn na maanaam libre na déggoo leen ma de Fallou Fall est libre loolu kay dafa leer Fallou Fall est libre xanaa du ngeen dégg man da ngeen ma xamee taal sama panel bi 1400 personnes di ma seetaan may fen di wax loo xamante ne nii amul du ma ko def nit ñi sénégalais yëpp ma leen Fallou Fall est libre coow li kay jeex na laa la wax. Medzo Ndiaye nuyu naa la. ziar naa la. naka yi tey. waaye sant yàlla bu baax rek. maa ngi lay ziar baax a baax. delloo naa la ziar bi. di xanaa di ñaanaat rek comme démb ni nga ko defee woon rek. dëgg la. démb duggoon naa ci live bi doon ñaan quoi. dëgg la ndeysaan ñaan gi dal na. waaw gis nga lii rek firnde la quoi lii firnde la. dëgg la merci. bilaay ñu ngi koy xama di ko ñaanal rek. waaw yàlla tamit ubbil ko ay buntu wërsëgam quoi ba lépp lu mu pertoon ci ginnaawam rek mu dabuwaat ko quoi. dëgg la. waaw ndax 5 ans moom 5 ans du caaxaan quoi 5 ans du caaxaan wallaahi 5 ans lu ne xet na ci. waaw surtout ndaw bu nekk si yoonam di dem. parce que yonent bi. waaw dèjà rek juróom-met dafa bëri ci kaso xam nga. dafa bëri. bilaay di ñaanal di waxaat alhamdulilah rek. waaw. sénégalais yi nag tamit xam nga war nañ leen gërëm bu baax tamit ñi yor seen panel ñi yor seen site internet xam nga. te genre yi di jàllale xam nga yéen tamit jàpp ngeen si. dëgg la. waaw parce que bu nekkul leen yéen affaire du am ampleur bi quoi. waaw te tamit xam nga rek di waxaat comme gars yi ñu gëstuwaat gars yi ne si prison bi bu baax comme genre yi rek. tuumal nit teg ko ci kaso ci ay wax kese. waaw tamit doon nañ ko bàyyiwaat xel bu baax billaay. waaw xaaral ma bàyyi gaañoo. salaam wa rahmatulah Markel nuyu naa la. sëñ Bada.